أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين لي موي تيرب سرين توبا بي تودو تزود الشبان tazawudu shubban téré bu yaatu la bo xamné mo gëna yaatu tazawudu sigar ndax sigar gone yé ko momon tazawudu shubban nak mom la señ bi taglel waxambaane yi bismillah fi nak la tambalé bismillah ci tuddu tur yalla lay tambalé samay wax arrahmani yalla ki aji xewle xewal yu dijja arrahimi yalla ki aji xewle xewal yu sewya tambalé tur yalla dañu ko fonk lol ba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne seen biri am solo de len ko tambalé tur yalla wax ne sax luñu tambalé wul tur yalla du am barke ba barke ba day manké kon nak lepp loy tambali rek te du ak moy nga tambalé bismillah arrahman arrahim da bok ci turi yalla yu mag yi des na ko firé yalla mi xewul yu dijji ak xewul yu sewi ndax xewul mom man na dijji man na sew serigne bi nak mom da koy ëpp firé arrahman yalla mi xewal ci aduna ñepp nga xamné ñi wédé kay moy sax da leen di xewalale arrahim nak mu fétalé ko yermané allah ja nga xamné ñi gëmul rek la ko yalla jagleel wa salla yalla na doli tedd nga allah yalla ta'ala kawé na mom yalla ala sayyidina sunu sang muhammadin turam modi muhammad wa sallama temu doli ko wolu tasliman doli wolu dafa julli ci yonte bi ne yalla doli teranga sunu sang sunu kilifa te moy muhammad nako yalla doli teranga ak jamm mubarakul ibtida'i li luñu barkelu tabli la maymul intihai te luñu barkelu mat tabli bi yépp yalla nako yalla def barke ba namu maté lepp di barke xaw naka dara nu sakku sa ndimbal yaa moo yenu yow ki aji dimbalee wa bika ta ci yow rek nastayinu la ni sakku ndimbal sunu borom yow kat yow rek mëna dimbalee kon nak ci yow rek la ni sakku ndimbal yaqulu dana wax ajasul baraya gën ja lotti mindefi al muftaqiru kay aji aajo ila ilahi jëm ci boromam ba al ghani bay aji doylu al muqtadiri kay aji sarkatan muhammadun te moy muhammad ibnu shaykhi kay doomi serignam ba muhammadin muhammad waqiya yalla na fegalef ko fi daareni ci yaari kër yi kula nakadin wépp tiis ene señ bi talif da yek ci bopum ne dal mbolim li yalla sak mo ci gëna télé gën ci ñak amul dara mënul dara waye na yëg na ne boromam mom ñakul dara télewul dara ab lar la ab jaam la bo xamni dal amul dara mënul dara waye nak la ci xewal moy boromam mom ñakul dara te teliwul dara mom nak muhammad la tuddu wajuram itam ci serignam tuddu muhammad ni ngi ñaan yalla fegal ko lepp luy tiis ci aduna ak ci alakhirah li wax moy hamdan ma ngi sant ak cant li man ñeel yalla mi nga xamne qad man xewlena bi tawhid ci xam-xamu tawhid wal fiqh ak fiqh wat tasawuf ak tasawuf al mujidi kay aji rafetal bo jangé al mujidi bo défé al majidi nak mi kay aji tedd ni tambalé sant yalla mi nga xamné mo nu xéewalé ñetti xam-xam yi nga xamné moy xam-xami diiné xam-xamu tawhid té moy jangalé nit ñi gëmé ci l'islam ak xam-xamu fiqh té moy jangalé sharia manam lepp lu la digal nokoy défé ak lu la téré nokoy moytandiko ak la nga sañ ak la nga sañul yépp fiqh mokoy jangalé tasawuf nak moy xam-xam bi jangalé ihsan rafetal manam lepp loy def yalla dong tax ma nopi tam nga sam ci teggini tax yalla gërem la ca
musalliyan mbir mu muy aji julli halal lazi ca ka nga xam ne aataana dikke nanu mooy jox nanu al iman iman wal islam ak islam wal ihsan ak ihsan boko def ri nga ni al iman ak gëm wal islam ak wéy santaane yàlla ci kaw suuf wal ihsan ak rafetal mi ngi sant yàlla boroomam di julli ci yonante bi maanaam di ko ñaanal yàlla dolli ko teraanga moom mi nga xam ne moo nu andil diine ji nga xam ne mooy lislaam te lislaam nekk ñetti xaaj ca na ko addis ba andee ca ba jibril soppi ko melaw nit ñëw laaj yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te yonante bi tontu ko ci addis boobee nga xam ne bu siiwa siiw la ca lañu xame ne diine ñetti xaaj la muy al iman al islam al ihsan al iman mooy gëm al islam mooy wéye santaane yàlla yi ci kaw suuf al ihsan mooy rafetal maanaam jaam bi lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf yàlla rek tax te mu sàmm ca teggin ya nga xam ne mooy tax yàlla gërëm ko bu ko defee nag al iman bi nga njëkk a wax xam-xamu tawhid moo koy jàngale al islam bi ci topp fiq moo koy jàngale al ihsan bi ci mujj at tasawufu moo koy jàngale sëñ bi nag sayidina mooy sunu sang muhammadin te mooy muhammad wal ali ak ñoña wa sahbi ak ay sahabaam fil xaali ci tey wal ma ali ak ëllëg sang bi muy ñaan yàlla dolli ko teraanga mooy muhammad yàlla ko yàlla dolli teraanga ak mbokkam ya gëmoon ak sahabaam ya ba faawu faawu haza jàppal lii wa atlubu danaa sàkku minal mannaani ci xéewali kët ba nadman aw way bihi bopp nekk na ci moom sahaadatu shubbaani te xek waxambaane ya gannaaw sant yàlla julli ci yonte bi daal damay ñaan saa boroom mu may ma taalif téere boo xam ne waxambaane yi danañ ci amee texe nadman aw way murattaban wu di wuñ tofsale ala abwaabin ci ay buntu salaasat ñu di yett tof di wee danañu àggale ila sawa bi jëm ci jub way la woo xam ne daa koo bëgg a tofsalee ci kaw ñetti buntu ñi nga xam ne mooy iman islam ihsan mbaa nga ne tawhid fiq tasawuf ñetti buntu yooyu lay doon